waa asalaamaaleykum waa Ñombato asalaamaaleykum Sénégalais yëpp ñoo ngi fii tey ci Toubacouta Toubacouta nag commune boppam la waaye mu ngi ci département Foundiougne région Fatick waaye tey jii encore ci biir Toubacouta jooju ñu nekk ñuy ànd ak suñuy xarit di responsable bu mag nekk fii ci campement bi nga xamante ne wax dëgg yàlla doomu Ñombato moo liggéey investir si biir fi nga xamante mooy commune am won ñi nga xamante ay jeunes yi la waaye itam won li nga xamante ne moom mooy koom-koom ak liggéey boo xamante ne képp koo xamante ne sénégalais nga war nga roy ci moom muy Sam tey fii lañ dogg nag bëgg a waxtaan ak le responsable waaye ñu am benn champion boo xamante ne encore doomu Ñombato la ñu bëri war koo ràññee ndax wax dëgg yàlla dinaa leen bàyyi ñoom ñu présenté wu waaye mu ànd ak Thior Production TV ci caméraman bi seen mbokk seen xarit El Hadji Sène ci micro bi. kon suma mbokk internet yi yéen ñu ngi fii Toubacouta pour am as tuut bu ñu leen waxtaanal ci jëf joo xamante ne ak liggéey boo xamante ne doomu Ñombato un jeune vraiment boo xamante bu dynamique moo ko fi def daal caag nag balaa ñuy sol yi ci kaddu yi nag ma bàyyi le responsable de ce campement là mu présente ba pare ma am as tuut bu ma ko laajte ci li nga xamante moom mooy wàllu liggéey bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. tur beeg sant. man maa ngi tudd Baara Youm. Baara Youm waaw. man maa ngi jógee Mbour ñëw fii Toubacouta pour liggéey fii si hôtel campement Jos Fala hôtel bi nag jàmm rek moo fi ne def ndax depuis ba mu ubbee ba léegi man maa fi ne am naa nag responsable bu mag ku ñuy wax Abdoulaye Diatta moom nag yàlla dafa def tey dafa absenté man ma teewal ko fi Abdoulaye nag amul benn problème ndax moom nit koo xam ne dafa yaatal ñëpp boole ji ñun ñëpp ñu mel ni comme ay doomam. ñun nag ñu am ba nit ki tam boo ko wóoloo ba yow nga fi ñëw rarement kon employé yi ñu ngi def seen liggéey te grâce à Samouré ku hôtel bi am Samouré nag nitu Toubacouta la te jàmbaar la nag parce que xale bu demee ba am inspiration bi ne man damay liggéeyal sama dëkk ak sama waa gox kooku jàppale ko moo ko war kon nag sëñ bi maa ngi lay delloo kàddu gi. yaakaar naa ne encore buñ ne hôtel bi gis nañ yanj bu mu yanj gis nañ vraiment accueil bi ndax it dafa laaj liggéeykatu hôtel dafa am image bu mu war a wone ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy clients yi tey ñu yegg si fii gis macha allah piscine baa ngi nii place néeg yaa ngi nii gis encore un jeune boo xamante ne ñëw na fii ne jóge naa Europe ñëw naa fii dallu waaye aussi pour ma yokk koom-koom ki nga xamante ne doomu Sénégal la doomu Ñombato doomu Toubacouta la ci lii mu def loolu aussi yow sa gis-gis ak liggéey bi nga xamante ne noonu ngeen di accueillir ñi nga xam ne client yi. waaw liggéey bi nag yomb na parce que client bu ñëw ak ni muy ñëwee mais ñun nag dañuy jàngal ci formation hôtellerie client boo xool rek xam nga ban genre client la da nga koy accueillir ci noonu hôtel bi nag ñi fiy liggéey ay jàmbaar lañ parce que boo leen gisee ni mu set nii am na ñoo xamante ne loolu mooy seen liggéey dañuy ñëw ñu nettoyer dem am na ñoo xam ne dañuy ñëw ñu xool fleur yi ñu taaye ko ñu dem am na ñoo xam ne accueil mooy seen profession moo tax bi ngeen ñëwee fii ngeen gis hôtel bi mel nii nit ki nga xamante ne nag mooy Samouré moom dafa jël alalam ak dooleem ak xam-xamam ñëw ne dama ko yóbbu sama dëkk ki nga xamante ne nag mooy am alalam ak xam-xamam ñëw investir ko fi si dëkkam kooku jàppale ko ma ko war te gis naa ne waa Toubacouta ñu ngi koy jàppale employé yi ñu ngi koy jàppale moom it wax dëgg mu ngi jàppale employé yi ci dooleem ci xam-xamam ci léppam xaarul ne employé bi dama ko amal salaire yenn saa yi sax day ñëw mu gis employé bi mu xool ko xam ne kii kat am na jafe-jafe mu woo la ci néegam am na lu mu lay jox yow bu ko nit yégee yow yaa ko wax. ba ma jógee ci nga xamante mooy le responsable ndeysaan ak wax ju am solo bi mu wax champion nuyu naa la ziar naa la. loolu naa ziar Thior grand bi ma sant yàlla julli si yonent bi di ñaanal sama ñaari waajur fu ñu nekk gënal leen fu ñu jógee di la nuyu di la sant di la gërëm yow tamit El Hadji Sène di la ñaanal liggéey bi yal na jëm kanam di la ñaanal gudd fan ak wér loo bëgg rek yal na ko yàlla defal nga dem ba weesu say morom yëpp. man nag maa ngi tudd L200 dëkk Missirah Ñombato doomu Ñombato laa mais Dakar laa toog Parcelles Assainies unité 1 nekk écurie Dóor Dóoraat nekk ak foofu samay morom samay mag samay rak waaw. ci écurie Dóor Dóoraat bu Zos L200 doomu Ñombato la L200 doomu Missirah la tey jii nag L200 ànd ak xaritam magam wala nijaayam di El Hadj Diouf dëkk Missirah Ñombato soxal leen tey mu jël doomu Ñombato mu jël acte doon lutteur
waaye aussi en même temps mu am profession bu def mooy liggéey boo xamante ne mu ngi ciy jàppale ay waajuram L200 sa ñëw tey fii ci hôtel Jos Fala te sa xarit sa nijaay wala sa jërbaat sa lépp ki nga xamante mu la fi indi gis-gis bi nga am ak tolluwaay bi ak nekkin bi nga xam lan nga xam lañ mun a wax ci li nga xamante ne def na ko tey fii ci hôtel Jos Fala. moom kañ balaa maa wax sax moom dama koy sant di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal moom vraiment taxawoon na ma vraiment kontaan naa ci bu baax waaw am naa ci yëg-yëg ak kontaanment bu baax waaw di ko ñaanal gudd fan ak wér ndax doomu aadama képp kuy dund moom loolu rek ñuy ñaan gudd fan ak wér bu amee rek lépp ci la bokk waaw ba ma moom daf ma woo nee ma Thior lañ bëgg comme ça ñu def émission fii ma ne ko yow si yow la dépendre yow loo ma wax rek man loolu laay def jàppal jour ma ne ko non non yow jour boo décidé rek man pare naa après si la ma woo mu ne ma samedi après mu ne ma samedi du mën na nekk wax da ngeen am programme après mu ne ma dimanche ma ne ko amul benn problème man dimanche dinaa ñëw incha allah après si laa ñëw fii hôtel bii nii macha allah ba ma ñëwee si hôtel bi yëg naa ci sama bopp kontaan naa trop vraiment mu ne ma après dama lay jëlee fii nekk nga toog fii noppalu récupérer kontaan naa si moom vraiment kontaan naa si trop. waaw li ma gis ni piscine la bi nga gisee mbër mbaa mën nga fay mbaa amoo jafe-jafe si biir. non man moom mun naa fee moom jaaxaluma moom ñun moom ba ñu nekk xale lañ doon jàng fee waaw fee moom mun nañ ko. waaye est-ce que xam nga ne lamb ji commencé gul question bi lii dañu nuyoo rek tàmbale li fa nekk mbaa xam nga loolu tegal fa loxo ma ñëw ma jekkale ci nga xam ne suma sëriñ léegi nag dañ doon def bref nii rek ci li nga xamante ne mooy gis-gis hôtel bi ana looy tënk ana looy jekkale li nga xam ne mooy waxtaan bi ak ki nga xamante ne ndeysaan jeune la ñëw fii ci hôtel bi noo gisee jëfam ak loo koy wax. waaw comme dañuy tënk wax ji rek mu bañ a sori kii nga xamante ne moo am xalaatu def hôtel bi nañu xool ci li muy jëf ay moromam yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ci kaw ñu ñëw def comme li mu def nii ñu investir seen dëkk parce que nit ki kat amul lu dëkkam boo bàyyi sa dëkk dem si dëkku jàmbur yaa tooñ de fi nga cosaanoo foofu mooy sa cosaan li nga am lépp sa doole sa xalaat sa xam-xam yóbbu ko nga investir sa dëkk jàppale say rak jàppale seen i mbokk jàppale ñëpp moom nag jàmbaar la wax dëgg ñu ngi koy ñaanal ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ bi jërëjëf ñu ngi la jaajëfal lu bëri mbër sa kàddu mujj ci li nga xamante mooy jëf ji ak place bi ak ñuy lancé ñi nga xamante ni say morom lañ wala boog ñoo xamante ni yàlla dënk na la ñu nekk Europe bu ñu ñibbisee xëy na am na loolu lañ lancé. waaw ñoom moom li ma leen lancé moom ñi def comme ni kii def rek nit ki boo nekkee ci kaw di liggéey foofu da ngay liggéey pour indi fii mais doo liggéey pour nga yemale ko foofu ndax boo ko yemalee foofu amul benn njëriñ ndax ñoom seen dund boo leen toppee seen dund doo mën a investir sa dëkk li ma leen di conseillé moom di lancer message bu ñu liggéeyee ba yàlla may leen yeneen xéwal yi ñu ñëw fii seen dëkk ñu investir fii jàppale jeunes yi jàppale booy yi waaw ñu tëj fi loo xamante ne booy duñu génn dem dugg si gaal di dem xoolal ren lu fi am mosu fi am daw na yaram trop waaw buñ investiroon fii dara ut fii ay genre hôtel wala usine wala yeneen liggéey jeunes yi duñ dem waaw man loolu laa leen di lancer quoi ñu xool seen ginnaaw te lépp foofu la loolu laa leen di wax. ñu ngi lay jaajëfal mbër xam naa ci kam incha allah. ci ñuy encore ñu ngi fi rek di dellusiwaat ci waxtaan bi nga xamante ne seq nañ ko ak suñuy naataango waaye ki ngeen jàkkaarloo nag mooy Ndeye Mbile bi daj dëpp mu doon un jeune boo xamante ne bu dynamique un jeune bu bëgg dëkkam un jeune bu bëgg réewam un jeune bu bëgg développement et la tax ñu ñëw fi tey xëy na moom dina wax lan la gis ala lan mu waral aussi suñu ñëw bi fii naka la gisee aussi ki nga xamante ne moom mooy Thior Production TV ci caméraman bi ak mbokkam El Hadji Sène ci liggéey bi nga xamante ñoo ngi koy def ci li nga xamante ne moom mooy wàllu internet yi suñu mbokk internet yi di seetaan wax dëgg yàlla am cofeel tey jii nag ñoo ngi fi Jos Fala xaar ma bàyyi ko mu présenté bu pare incha allahu rabbi yaakaar naa combat dina commandé salaamaaleykum mbër. waaleykum salaam El Hadji Sène maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm di nuyu waa Thior Production bu baax a baax li ngeen ma defal nii man dama ne mun ma leen fay. yaay kañ d'abord. man maay El Hadji Daffé Diouf dëkk Missirah Niombato commune de Toubacouta région de Fatick département de Foundiougne di kontaan bu baax seen ñëw bi fii di nuyu waa Niombato yëpp di nuyu Sénégal yëpp di nuyu monde bi yëpp waaye di nuyu askani lamb bi yëpp waaw di nuyu askan lamb bi yëpp di nuyu
sama rakk bi nga xamante ne moo toog fii di tudd L200 ñu koy wax Abdou Khadre di ko nuyu di ko sant et si déplacement bu mu def du ma ko féliciter si loolu sax parce que loolu lu ko war la comme nu mu ko waxee rek daf ma ne jàppal date yow foo ko bëggee ak saa yoo ko bëggee mu ne ma amul benn problème ba yàlla dogal mu ñëw fii ñu choisir nag gox boo xamante ne mu nekk place boo xam ne place bu yangi muy Jos Fala di suñu rakk di suñu xarit bi nga xamante ne moo am initiative def ko fii si Toubacouta si dëkkam bi nga xamante ne foofu la juddoo te di ko ñaanal lu mu sumb yan na gën a dem ci kanam a kanam. El Hadj yaakaar naa ne li nga wax lu am solo la ndax itam El Hadj mu ngi juddoo Missirah du nekk doomu Missirah dëkk Ñombaato tey El Hadj nga jógee fa nga xamante ne yàlla moo la fa yóbbu waaye sa xel yëpp nekk ci biir Ñombaato nga ñib si war a noppaleeku am nga kër yaa ngi ne macha allah yaa ngi say njaboot yaa ngi sa soxna mais nga ne da ngay ñëw Toubacouta pour lan ñëw xool place bi nga xamante ne sa morom moo ko investir pour ña nga xamante ne aussi jóge nañ fa Europe wala nekk fii te am war a noppaleku war a wane seen bopp gindi ki nga xamante ne moo jëf lii tey lan moo la inspiré El Hadj nga ñëw bàyyi sa kër bàyyi dëkk ba ñëw fii est-ce que mun nga ñëw as tuut inspiration boobu ak lan aussi ngay lancé ña nga xamante ne say morom lañ ci mbir mi nga xam def na ko. merci El Hadj merci xam naa ne xol bi moo tooy li ma gën a inspiré wu kii di sama rak Samoura mu am initiative boo xamante ne samp lu mel ni lii si suñu gox dañ si am contentement parce que yàgg naa dégg tuuru hôtel bi mais mosuma ko visiter mais à chaque fois su may ñëw vacances damay naan su ma amee quelque temps danaa génne sama njaboot ñi dem noppaleeku fan la ñuy noppaleeku mooy suba nga xalaat foo xamante ku mel ni Mbour wala ay Cap Skirring mais pourquoi pas ñun am nañ Mbour si suñu gox bi am nañ Kasprine si Ñombaato man lu may message bi ma si bëgg a lancer mooy sama morom gars yi nekk ci diaspora bu ñuy ñëwee vacances ñu xool rek si séjour bi même bu dee une semaine la ñu fexe génn ak xale yi ak soxna yi ñu ñëw fexlu ji fii parce que loolu suñu soxna yi tamit mérité nañ loolu surtout xale yi aussi nga xamante ne ay tuut tànk lañ balaa ñi leen di bàyyi ñiy dem si géej bi di fa jàng fay mën nga leen andi fii si piscine bi yow sabab nga jàngal leen fay parce que fay arme la boo xamante ne am na solo si nit loolu bokk na lu ma gën a inspiré ma ne su ma ñëwee sama vacances yi nu mu gàtt danaa indi xale yi fii ak soxna si mu noppalee ko au moins 3 jours 4 jours yoo xamante ne du def dara loolu moom mérité na ko parce que ñun dañuy yàgg fale bu ñu fa demee ay 1 an 2 ans 3 ans te bu ñu ñëwee tamit vacances bi mbokk yi da ngay dem seeti kii di la seeti da ngay dem seeti kii di la seeti mais noonu ngay ñibbee soxna si boo ñibbee sax si ngay regretté taw lan moo tax defaluma ko loo xamante ne dina bëgg moo tax bi ma xalaatee lii ma ne lii moom bu soobee yàlla sama yoon bi moom il faut ma def ko ma génnee soxna si ñëw fi ak xale yi yendu fi sama doom bu jigéen bi dañu ñëw rek mu plongé si ndox bi xamul woon na xoot na wala xootul ma plongé rek fekk ko foofu waaw yàkkamte na te mënul woon fay su ma fi nekkulee musiba am kon loolu message la boo xam ne dama koy lancé sama morom yi bu ñëwee vacances rek ñu génnee xale yi di leen andi fu mel ni yu mel ni fii ñuy jàngal xale yi fay suñu soxna yi tamit mun a fexlu loolu dafa baax si xale yi aussi buñ ko mënee sax tous les samedis xale yi di génn ñu leen di yóbbu fu mel ni fii ñu fay jàng fay te dafa baax si seen xel aussi waaw. je pense que yaakaar naa li nga def honneur la te lancé nga loo xamante jëna lancé ndax parfois aussi ku tukki soxna si di la xaar nekk si njaboot bi nekk si waajur yi nekk si mbokk yi parfaitement ni nga ko waxee mooy boo ñibbisee pour nga noppaleku dina jafe parfois les gens fi ñuy gisee mooy que ne pourquoi nga bàyyi sa kër dem fi ne mais duñu xam ne am nga droit nag toog sa jabar consciemment am lu waxtaan ak moom te am na foo xamante ne mbokk yi bu ñëwee doo ko mën kon tey ji aussi El Hadj et vraiment initiative ba nga jël si soxna si moom itam wax dëgg yàlla gis-gis bi nga xamante ne moo ngi ko gisee ci li nga xamante ñëw na fi ndax yëg na ci moom ne am nga fokkute. macha allah kontaan na contentement boo xamante ne mënul sa jàkkaarloo caméra bi léegi la dem ma ne ko kon amul problème léegi da ngay dem mais gis naa ci moom contentement boo xamante ne dama ne sax su ma xamoon teel koo def mais nag lu jot yomb loolu la olof Ndiaye wax lu jot yomb moom tamit maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax parce que lépp yow la parce que ku la muñal 1 an 2 ans 3 ans nekk ci say waaw loolu yombatul kon soxna yi gàcce ngalaama ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax lépp lu ñuy sendu ci seen njaboot yal na leen ko yàlla defal soxna yi yëpp waaw soxna Salibaro maa ngi koy nuyu bu baax ak soxna yu baax yëpp